sell bii di Touba bu dee am na gan goo xam ne du gëj a gën a si waa Touba muy ñàkkum ndox mu méttee métti lañ fiy daal di nemmeeku waat ci dëkk bu sell bi di Touba. ñu mën ci lim quartier Daaru Marnaan Daaru Xuddoos ba ci Saamuk Sëriñ Baara Xureja ba ca Madiyaana ba jàpp Ndaamaatu ba Kër Ñang ñàkkum ndox mu méttee métti lañ fiy daal di nemmeeku waa dëkk bu sell bi di Touba nag ñu ngi yuuxu wàllu pour autorités yi nga xam ne ñoo yor wàllum ndox mi ñu dimbali leen ci ni mu gën a gaawee ndax borom kër yi ak soxna yi yëpp ku ci xëy rek li say yitte mën nañu liggéey sax day daal di tardé ku ci nekk rek boo xëyee yaa ngi utili li nga xam ne mooy ndox mën a dundal sa njaboot ndax ndox bokk na ci loo xam ni doomu aadama mënu koo xaar leneen nag da cee dolliku ñaari fan yi jàpp ñetti fan yi waa Senelec dañoo ñëw feelu li nga xam ne ñooy ñu yor wàllum ndox mi ak coupure yu méttee métti yi ñaari fan yi nag ci dëkk bu sell bi di Touba bay ñokkali ñetti fan coupure yu méttee métti lañ fi daal di nemmeeku mu ànd ak tàngoor wi ak poussière bi waa dëkk bu sell bi di Touba nag ñu ngi yuuxu wàllu autorité nga xam ne ñoo yor wàllum ndox mi ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum Senelec ñu dimbali leen ci courant bi ak ndox mi nu mu gën a gaawee ndax dañoo sonn dañoo tàyyi ki doon jokko yéen fii ci diwaanu Touba Mbacké Mbadiang Ciss seen Buzz 7 Média